الحمد لله الذي جعل شهر رمضان جنة لعباده المؤمنين وصلى الله على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الحر الميامين ومن اتبعهم بهداهم إلى يوم الدين. ñu nekk ci weer wu tedd di weeru shahru ramadan al mubarak di weer woo xam ne weeru bonus la di fanweeri fan yoo xam ne yàlla daf ñu ci tënk ne nañ ci jàpp ci lekk ak naan ak ci mbooleem yi nga xam ne daganoon nañu ci bis bi yàlla ne nañ ci téye suñu bopp ay waxtu. mbokk yi weeru koor nag yàllaa ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu sauver ko xeetam. weeru koor tedd nga am àgg na ci la yàlla wàcce alquran ndax mboolem téere yi jiitu yàlla daf ko def benn jumla jox ko seeni yonant. weeru koor képp la ci yàlla jël wàcce ko joxe ci alquran wàcce ko ci asamaa ud dunia ngir mu jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saison par saison xew-xew par xew-xew siècle par siècle. muy téere boo xam ne nuzul bi jeex na mais tanzil bi moom bis bu jot dana wàcc ndax bari na lu nit di yëngatu. alquran wax na ca bu yàgg science ak lépp ci bokk yam muy téere boo xam ne yàlla mi ko wàcce nee na bàyyiwuma ci dara defal naa leen ci lépp lu ngeen war a orienté woo pour tege ci yoon. di téere bu tedd yàlla wax ko ci alquran ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum alshahra falyasum. yàlla wax ne weeru koor a ngi noonu wàcceel naa leen ci alquran mu doon ak njub goo xam ne moo leen di orienté comme nam ko waxe woon ci suratul baqara ne zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilgaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bilaxirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum almuflixuun. yàlla wax ne jox naa leen téere boo xam ne mooy catalogue bi nga xam ne moo war a doxal àddina parce que alquran catalogue la. yow mi yor sa oto dem ca fañ koy jaayee jënd ko wala yow mi yor sa benn machine wala appareil dem ca fañ koy jaayee jënd ko bi nga ko jëndee jox nañ la catalogue boo xam ne moo lay orienté ci noo koy monté. catalogue boobu noonu mu ci mel mooy guide bi nga xam ne ci nga mën a jaar pour jëfandikoo li nga jënd. yàlla bi mu ñu bindee te bëgg àddina dox ay téere la wàccee yebal ay ndaw yu ko jàngale. alquran ci la bokk. di dernière téere bi nga xam ne nag moo wàcc parce que moo tëj téere yépp beneen téere dootul wàcc nit mën naa créer nag lu ko neex. mooy téere bi nga xam ne mooy xàll wu mag wi nga xam ne ku ci jaar àgg fi nga jëm. te kat ñun ci lañu yàlla tuddee ni ñun ñoo gën ci yeneen xeet yi ndax ñun ñooy taxawal julli ci ku ko nangu donte danga koo bañit sa geste yi ngay def geste kuy jaamu yàlla la mbokk yi. loo lànkal yàlla ku la gën fuuf mi ngi ci ruq di ko def. yàlla wàcce weeru koor ngir yërëmee ñu ko mbokk yi nañu ko tatagal nañu ci sàmmoonteeg lañu ca yàlla wax oor ko ca na mu ware rafetal julli ya rafetal zikkar ya rafetal sarax yañ cay def rafetal mboolem lu ñu ci yàlla sant. ndax yàlla nee na ku teewe weer wi ci yéen mu fekk la ngay dund nga ànd ak wér na nga ko woor. su fekkente ne da nga feebar dem ci kuy consulter mu xool la ne la mënuloo woor su boobaa am na leneen lu la ca sant mooy da ngay joxe mudd. mbokk mi su fekkee da nga nekk ci yoonu tukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla may na la fan yooyu nga tukki su la neexee nga woor ko waaye su la neexee it nga dog ko waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yiw nekkul ci kiy woor di tukki parce que yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
yàlla yombal la bëgg ci ñun waaye bëggul ci ñun lu jafe te mbokk yi diine jafewul dégg ko jafe mbokk yi diine jafewul dégg ko moo jafe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu amal ibni aadama yudaafu alxasanatu bi asri amsaaliha bépp jëf ak activité bu mu mën a doon nga yëngu ko ci koor gi tamuy bu yàlla nangu loolu dañ koy ful moo xam da ngay liggéey loo dundale sa njaboot moo xam da ngay waxtaan ci yàlla moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay julli moo xam da ngay def azkar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis ne nelawi aji woor jaamu yàlla la waxuñu nag nelaw yoo xam ne borom daf koy nelawi Maodo Jóob da ko tëdd rek bëgg ko jëmale suba wala di nelaw jëmale dog jot ngir mën a rey temps waxuñu nelaw yooyu ndax koor day ànd ak activité nelaw yi ñu wax mooy nga sonnoon ci bëccëg bi tëdd ko di nelaw wala nga sonnoon xaw a mel ni ku toog di noppalu nelaw yooyu la ñu wax ni nelawi jaamu yàlla la mbokk yi ki woor téye làmmiñam ci lu yoonam nekkul téye googu mu téye làmmiñam ak zikkar la ko yàlla di wattee mel nga ni kuy tudd yàlla mbokk yi ki woor di liggéey donte la muy liggéey yàlla nangu na ko wala lislaam rafetlu na ko benn bu rafet bu mu ca def dañ koy ful ba muy fukk wala yàlla ful ko ba fu ko soob kon mbokk yi loolu ci bonisu weeru koor rek la ko yàlla def te yàlla kat nee na koor maa ko moom ndax dafa mucc ci njistal ndax yàlla buggut liñ koy defal daray lenn rax ci koor képp boo xoolee mboolem ibaadaat yi nit mën nay julli ngir wut ci aw tur nit mën nay saraxi wut ci aw tur nit mën na aji màkk wut ci aw tur waaye koor rek la nit di def te yàllay kese tax nga dugg ci néeg bi lekk ne fi naan ne fi nga jéggi ko fi ngir sa borom mi la ko tere yàlla fay la ca loola moo tax yàlla ne maa ko moomal sama bopp maa koy fay ndax sama jaam bi kat yëg naa ne wàcce na bànneexi bakkanam tey wàcce na lekk tey wàcce na naan tey kon man yàlla moomu maa yeyoo ci nangul ko loolu mu may jaamul yàlla waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jaam bi woor am na ñaari mbégte mbégte mi ci njëkk mi mooy bu wooree ba ngoon jot ñu tegal ko li mu war a dogoo noonu muy bégee ci xam ne li ko araamoon ci bëccëg bi te dagan na ko tey ci waxtu sàngam mbégte moomu mu ci ànd ak ci war ko jëfandikoo nee na mooy beneen mbégte mi ci des mooy bu dajee ak boromam bam di ko teral ndax yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam wax ne ca aljanna am na fa buntu boo xam ne rayyaan lañ koy wax kenn du fa dugg ku dul ñuy woor dana am aji woote joo xam ne day taxaw ci buntu ba di woote ana oorkat yi ana woorkat yi ana woorkat yi ñuy dugg benn par benn ba jeex ku daawul woor doo ci dugg mbokk yi kon booya boo ñu jéem a tàmmal sunu bopp léegi ñemeñ xiif tàmm woor di ko def ci bi ñuy ndaw di ko def ci bi ngay am kàttan di ko def ci bi nga koy man ku dugg bàmmeelkat mbokk yi da nga koor goo xam ne doo xam kañ ngay dog kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ci koor gi te defal leen ko nangu sarax yi nangu jaamu yàlla yi nangu zikkar yi nga xam ne moom lañ ciy def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullah